Mame Thierno tey suma waxtaan ak yow xam naa gën a neex parce que benn guerre boo nekkoon di guerre ay jamono. tey dama ne ya am nga ci ndam. mooy Sénégalais yi bëri doon wax naan président Bassirou Diomaye Faye gëmul kilifa diine yi. nga nekk di ci guerre ba président dem def visite kër kilifa diine yi avant muy dem fenn. loolu bi nga ko gisee nan la def yow doomu Touba te yow sax man damaa toog man na yow ak monsieur Moustapha Diouf Lambaye. ñu nekk nit ku baax. ñu nuyuwaale ko sax. ngeen ne carrément waroon jàppoon ni moom wegul kër kilifa diine yi yéen doo leen ànd ak moom. waaw xam nga dama ne la njiitam réew du diine lay toppatoo. li am solo mooy bépp turoxa boo xam ne yaa ngi ci réew mi am nga mbooloo mu la topp. man personne rafetlu naa mu dem fa rafetool ak ñoom parce que lu bon jiite nañ ñaari nit te moom lañ fal ne ko yaay président kon loolu bu ko defee ay acte yu noble la acte bu rafet la te wane ne ni lii la njiit doxe njiit amul parparloo da nga yemale fépp ñi naan nag faalewul këru diine faale na ko faalewul mooy ñi nga xam ne les imbéciles la yi nga xam ne tekki wuñu dara ci réew mi ñooñu képp xam na ni mooy ay xale yoo xam ne nungu ñëw liggéey muy ku ci mel ne ay Moustapha Messere ñooñu nungu ñëw liggéey nañ dem liggéey gis nga ay fen ak ay wor ak ay wuruj kenn du ci dund kalaasug Mamor Mbaye googu noonu naan ay tëdd muy dox ak jaaxaan muy dox ak saw muy dox moo waral ni dencaluñ dara lislaam nañ ma wax benn nit bu dundal lislaam bu tëddoon muy dox ci Yonent ba ba ci saxaaba yi ba ci nit ñu baax Maam Borom Tuubaa kon xam ne ñoom tekkuñ dara dencaluñ dara seen réew moo tax dañoo jàngut amuñu xam-xam waruñu leen jox ab micro ñuy wax gis nga man nit ku séree waru sax dugg ci tëdd muy dox parce que bu doon tëdd muy dox alxuraan ji kenn du ko bind bible bi kenn du ko bind tabax yi kenn du ko defar oto yi kan moo koy defar tey xaralu bu bees yi nga xam mën ngaa sa téléphone dem Amérique léegi ñëwaat ci téléphone bi kan moo koy defar kon war nañu xam ne ñoom est-ce que ay nit lañ sawa est-ce que ñoom dañ leen war yóbbu dalal xel xool leen ba xam Mamor Mbaye naan ay tëdd muy dox kooku est-ce que sawa yow xam nga réew mi li fi nekk dafa yomb day la wax fen ak a jaxase ba nax nitam lekk xaalisam bu ne woon ci laay dund ma ne ko waaw nee na tukkib jàmbur lay nettali am ci milliard lim ci wax lépp ay kàcc la day fen waxul dëgg man maa ko wax lim ciy wax lépp bu dee 100 la 90 yëpp day fen billahi wal kitaabi non man xam naa li wax man du ma waxantu xam nga fekkuma la yow ma attaqué la lu tax ma attaqué ko dañoo bokk pas-pas fam na fa la gëm ma xam ne gëm boolewu ko fa poosama ko fa boole te Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne saari si ak baatin si soo bëggee saari si ma jox ko mooy koom àdduna bi ñun koom ñoruñu ñun liggéey lañ xam ak jaamu yàlla suñu borom bi tabaaraka wallaahu nekkuñ ci ay parparloo nekkuñ ci manque bunu jàmbur ñoom dañuy xëy di manque ay bun moom Moustapha Messere ak Mamor Mbaye amuñu benn leçon buñ jox sénégalais yi nañ tëj seen làmmeñ ak seen gent toog rot na Mamor Mbaye mi naan tëdd muy dox amul fen muy dox moo am ci ñoom lañ nekk fen nit di fenal nit mu leen di jox ci lañ nekk di waxal nit lu dëgg di ko jaay ci lañ nekk moo tax ñu ci bëri tax na tey ba sëriñ si ñëpp seen taalibe yi wan leen ginnaaw ñenn ñi di leen ngànd ñenn di leen saaga ci Facebook bi nañu naturel nañ doxe yoonu murid ni mu doxe ni ko Sëñ Tuubaa waxoon banaytu amri bil qur'ani wal hadis abdan xadiman aisan min al hadis tabax naa sama lépp ci alquran ak hadis di jaam buy liggéey Yonent sallallahu alayhi wa sallam mucc naa ci lu bon ak lu tilim nañ teg foofu ci siraatal mustaqim seen tànk suñ ko defee kenn du leen wax dara fii ko wàcc sa ànd boo ñëwee fekk ànd ab jàmm mu toog moomuñu sénégalais yi moomuñu askanu Touba nañ tëj seen làmmeñ te toog te xam ne ñoom waruñu bokk ja parce que jànguñu amuñu xam-xam buñ koy wër ci ñoom duñ ñëw ci ñoom duñ ay nit ñu war a déglu nañ nekk nit dem liggéey ni seen mor ay xale ndaw lan xale day nungoo liggéey ak jaamu yàlla sëñ Saliou Mbacke lii la daan santaani liggéey jaamu yàlla ñun ci loolu lañ nekk kenn mënuñu nax ku ñu topp xam nañ ñu lay toppe jaawale wuñ ne sëriñ beeg kenn man ab taalibe laa Touba la sëñ Touba rek laa gëm su ma xëyee samay xasida lay durus jàng alxuraan julli jaamu sama borom te xam ne lu ma jëfut ci ëllëg fii ci yowmal xiyaam moo may yóbbu àjjana man loolu laa gëm mais gëwuma la ñooñu amul benn leçon de morale man murid bi may jox ñëw si président Diomaye parce que dafa mel ni ñoom
ñoom weñ lañ fu toog ñu dal amuñ dara lu ñu jomb amuñu rusukaay nit su taxawalee su rusta jàkkaarloo gorom di ko fenal ba ñu dara ci àdduna kooku wàccoo mën na ko lekkaat ñooñu ba jombuñu dara su leen wóoroon ne buñ duggee lekk dara bu subaa ñu def déclaration dugg Sénégal doxewut noonu nañ am ngor ak diine te bàyyi seen caaxaane te dem liggéeyi te bàyyi boo demee kër sëriñ su bëri da nga fekk lu mat 40 personnes yoo xam ne amuñu xëy amuñu ngont wala 50 personnes ci caaxaan leen nañ dem liggéeyi. est-ce que loolu du coono ci sëriñ si def ay mban ak affaire yooyu est-ce que bu ñu bàyyiwoon sëriñ bi bu ñu ko soxlaa dem ziar ko wala dem ñaan lu ji après dem seen kër gënul yomb. parce que xam nga lu tax liggéey sëñ bi dafa metti liggéey benn bu yomb amul liggéey yëpp a metti ñaq dafa metti de ñoom ñaq la ñuy bañ. bëgg mooy topp ci nit di manqataatam ñoom loolu la ñuy dunde amuñu benn leçon ñooñu bëgguma sax di wax ci ñoom di ci asar naw yenn asar parce que man duñu ay nit duñu ay référence waaw franchement parler ñooñu moom. mais supposons tey yu ñëwoon jékki-jékki rek ñëw nañ dañuy jàppale seen parti nangam sangam affaire bëgg a ñëw ànd ak yéen liggéey est-ce que duñ leen ubbil ñooñu bunt fëgg dañu ko war a tëj parce que dañuy yàq saytaane du benn jëm bu dox ci nit la ay nit ñooy nekk ay saytaane di feewale ay nit di jaxase te ñooñ dañ cee bokk te man du ma wax loo xam ni ëllëg damay tëdd ak sama bàmmeel di fen man dama ko dégg mu wax waxati ba ma déggee Moustapha Messere mu ne Diomaye sëñ Moustapha Bassirou lañ ko tudde laa leen day fen bëgg Amadou Ba bëggut Amadou bëgg xaalisu Amadou bu mu tax ngay fenal Diomaye sa moroomu nawle Diomaye nawleem la nit ki war nga mën a man Amadou Ba xam nga lan laa ko xamal dara mosoo dégg mi kon ma wax ci Amadou Ba lu ñaaw wala lenn da xam lan laa wax mënut a yor Sénégal parce que jikko ji mu yor du jikko ju mën a yor Sénégal loolu laay wax te ko yor Sénégal mu yàqu la fi newoon lay continuer ci régime bi fi jóge ci la bokk kooku ñun ndaw ñi kenn du ko woteel loolu laay wax mais mosuma ceex dara naan nii la wala naa la mais nag ay mbokki collègue am seereel nañ ko ne sàcc bu mag la kon Diomaye ab sàcc duñ ko dénk suñu réew loolu moo tax mu Amadou Ba daanu te pare ñu topp ci ginnaawam kenn jubul nag gis nga ñu ko doon jàppale kenn jubu ci jël ci artistes yi nga jël ci comédiens yi nga jël ci chef de religieux yi nga xam ne ko doon topp ñëpp kenn jubu ci tëdd muy dox mooy seen métier di fenal nit di manque bun muy dox loolu mooy seen métier man ñooñu mun ñu ma am benn leçon de morale parce que naw loolu ma leen man li may gën a nawloo nit ñi mooy nga gën maa ragal yàlla nga gën maa gën a nungoo liggéey man bu ma gisee xale bu nungoo liggéey man dama lay naw dama lay fonk mais man soo ma nunguta liggéey topp ci nit damay xam ne yow bu Sénégal yëpp mel ne wa àdduna bi mel ne dara du jag ci àdduna. fi may tëjee mooy ñu bëri dañ ne président institution la warul simi daalam bu muy dugg kër xalifa général des mourides yow en tant que waa Touba en tant que taalibe en tant que patriote nan nga gisee loolu yow. xam nga Sénégal moom fi ñu teg président moom président moo àggul foofu président nit la dañ ko fal ne ko suñ lépp yow lañ ko dénk su ko neexee tëdd sax su ko neexee dugg di bërëngu xam nga lan lañ leen xaar ci moom mooy li nga xam ne fal nañ ko soxla askan wi mu taxaw ci am na yëg-yëg fii li ko gënal mu summi ay dàllam set na suuf si set na jàpp ne suuf su baax la te lim jàpp ni mooy ngëneelam ci moom mu summi ay dàllam su ko neexee summi ay dàllam loolu dara nekku ci li may wax daal mooy sénégalais yi nañ bàyyi di wax waxi dof bàyyi tey wax waxi nit te di wax yoo xam ne yu cohérent président bu summi dàllam day loolu daa garaaw lan moo ci ne kenn du summi li koy dàllam moom yëg-yëg summi ay dàllam ah kenn ne ko summi say dàll di dafa toll sax ñu doon wax naan yarul respecté wul kilifa diine moom dafa wane leneen la wane daal li nit ñi doon wax contraire bi la wane. non Basirou moom macha allah man de wax dëgg yàlla ba ma ko yàggee xam di ko suivre di ko topp gis naa ci moom dal ak yar te boo ko xoolee sax ci ay waxam da nga xam ne ku dal la ku yaru la bu ko neexee summi ay loolu lan moo ci ne président bu ñëw summi ay daalam di dox mais loolu woyof la ak woyof dong man li ma gis mooy ak woyof dong lay tegtale parce que ñi koy yan teg ko ca kaw a kaw mu ñëw leen mbir mi sax fi ngeen teg noonu sax mbir bi di fa summi ay daalam dox ndànk dem toog ñu jox kaamil mu sukk jël ko loolu loolu imaam waaw gis ni kaamil boobu laa doon ñëw nekk loo xamante ni kenn xaaru ko woon seen mën taxaay yëkkati kaamil jox ko te kaamil ku réer lañ koy jox waaw dafa rëy nag waaw parce que ñoom dañu jàng alxuraan mu nekk ci seen ab dënn moo tax bu ñu jël kaamil bu ñu koy jël xol lañ koy jëlee moo dañuy sukk ci suuf warmaal alxuraan ju tedd ci wax dëgg yàlla loolu la alxuraan bu jiitee ci sab dënn te doon naa feq buñ la ko jox di nga xam ne jël nga lu am solo jël nga lu gën ci àdduna ci kaw suuf
jël nga wax lu tedd lu kawe loolu la. lan moo tax président yi fi jël a jaar ñu ñëw sëñ Mountakha mu jox leen loxo. kii mu jox ko kaam. waaw xam nga nag yàlla moo yor ay mbiram moom yàlla day xool nit ki li nga xam ni maanaam nit ki ni mu bindoo dogalam boobu da la ca tracé jaarale la ci soo xoolee président yi fi jaaroon yëpp kenn mokkulu ci Faatiha te defe naa président yi mujj yëpp nee nañ ay jullit lañ mais ku ci mokkal Faatiha mokkal ko yombul de tari Faatiha man ngaa wax nii rek ñu ne wax nga rek waaye tari Faatiha bu sell yaakaar naa président yi fi jaar yëpp kooko joxoon mënu mokkalu ko de. kon fële daal mi ngi doog am imam. non ñoom ñii fi newoon moom duñ lu kenn xam ay objet la ñu fi tegoon rek xamuñu fu ñuy fanaan xamuñu fu ñuy yenn yàq réew mi moom daal doy na waar wax dëgg yàlla waaye ñii fi teg moom am nañ yaakaar ci ñoom di leen ñaanal yan bi yàlla na woyof te xam naa ñun amuñu benn péréction ñun patriote buñ leen teg teguñu leen dara ñun bàyyi nañ leen seen liberté xam nañu defar yu yombul ñun ñu ngi daal ku ne delluwaat na sa liggéey kon ne liggéey ñoom nañ toog doxal jël seen temps xool redressé waat réew mi jël réew mi teg ko ci yoon Sénégal am jàmm ñun daal loolu leen di ñaan te ñaanal nag ñoom ñu am ci ndam te dinañ ci am ndam de incha allah rabbi waaw comme neex nag mën nga yuuxu nag opposition wax lu la neex waaw. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.